seetlu ngeen benn affaire léegi ci salle musculation yi jigéen ñi jël nañ ko ak doole koo ci wax mu ne damay entraîner am na nag ñoo xamante ni entraîner moo leen fa yóbbu pour seen forme ndax entraînement médicament la dafa baax si nit ku nekk war nga koo def mais ki jël intention dem entraîner ji kooku la ñu wax mais ki jël intention dem sol lu baax yow ñu lay def la squat amul ginnaaw charmé sooy génn dox xam nga rek sama classe gi moom yaa ma gën a xam am na góor ñoo xamante ne moom entraîner tamit yóbbu leen saal ñoom it nañu dem rek xam nga tàngal tuuti xam nga gonfler biceps yi xool ci ñun mën a jàpp yóbbu xam nga yaa ma gën a xam loolu nag pour man ñàkk fula la voilà ñàkk fula kese la ndax tàggat yaram moo la fa yóbbu mais paaka da nga dem pour jaayu ba ci sax am na si ñoo xamante ni sax dañ fay dem pour jaay seen bopp bu ma nee jaay seen bopp nag ku nekk war na mën a xam du question lu muy tuuma du ndakaaru njaay rek fépp la fu am saal fu nekk rek boo demee da ngay xam bu baax a baax ñii lan moo leen indi ci saal yi moo tax nag yéen jigéen ñi am leen fulla ak fayda xam ni entraînement lu baax la ci nit mais paaka ni ngeen ko jàppee samay forme laa yor rek damay dem charmer ko góor ñi moom yaa ma gën a xam ñoom moom s'en fout moo tax yéen jigéen ñi am leen fulla ci seen bopp bu leen demee ci salle musculation yi entraîner moo leen fa yóbbu entraîner leen pare ngeen ñibbi am na ñoo xam ne sax da leen di jaral dox aller retour pour jaayu rek waaw kalaasu Babel gi nag moom nga xam ni yooyu rek la ñu bañ a gis am kalaasu morgue yoo xam ci salle bi la ñuy nekk ñoom ñooy xam booy nante yi bu ñu ñëwee xam nga booy bi nangam parce que xam yaa am nga a xam ne ñoo ay courtier am na góor ñoo xam ne ay courtier lañ bu ñëwee yaa ma gën a xam gaa ma jaale numéro bi mais salle musculation yi moom la fay xew doy na waar lool fépp ci Sénégal la nag mbaa yi mu lay seetaan rek bokkoo ci ñi nga xamante ne ñu dem ci salle musculation yi di charmer di wanewu xam nga ku dul def loolu rek wanewul ci commentaire yi